sama xarit sama dom day sama am di jam xarit da nga bax xarit kenn gënul la xamna ne man amo soko ci man waye man mi tim awma soko ci yow xarit dama la bëgg rek yaalla tax xarit weer wi ñu gënné bu nekké ne mësna la ci togn xarit jéggal ma xamna ne sax man mësoma togn waye man dé bal na la xarit ma ngi ñaan weer wi ñuy dugg yal na nek yermande ci yow weer wi yermandem yaatu na way yal nako yalla def ci yow xarit ojo bi soko jotté kep kuy sa xarit nang ko ko yonni nga xamne ni man de sax amna mbeugel ci kep ku la bëgg xarit bu nekké ne sax man ci sa xarit yoy la nang mako yonnaat ma ngi ñaan ojo bi kep ku ci jot boko avancer sa xarit yal na nek yermande ci yow waye wer wi yeb li ci barki yal nako yalla sotti ci yow xarit da nga bax ken gënul la waye ma ngi lay yegal ni mënde sama mbeugël ci yow du mësa jeex te dama la bëgg rek te yalla tax xarit yonel audio bi kep koy sa xarit.